ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saa si fépp foo nekk ci réew mi bitim réew. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar tey ñëw ak yéen ci naafila weeru koor gi ñëwaat ak yéen ci naafila ñaareelu guddi yi juróom benn raakaan bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon inna ataynaaka fukki yoon sëriñ bi wax na ni boo noppee fa nga doon jullee insha allahu rabbi dees na si jéggal sa bàkkaar yépp balaa ngaa jóge fa nga ko doon defee insha allah te dees na la ci bindal tiyaabay junni aj ak junni umra ak ku gunge junni néew ak ku jàng ab kaamil te dees na la ci bindali tiyaabay jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at kon loolu la leen andiloon ci naafila tey gi ñoo ngi leen di ñaanal kooru jàmm di leen di daje ci beneen naafila insha allahu rabbi wasalaam.